salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di seetaan Darmanko TV di déglu Darmanko FM ñoo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen di dellusiwaat ak yéen seen émission cax ñu ci ànd ak wolof Njaay nee na di ko amale fii ci Darmanko FM ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax caxu tey bi nag lañ leen di andil caxu tey bi mooy li nga xam ne si koo nekkal ci biir oto soo ko waxee dana ko nangu waaye bu ngeen wàccee oto ba soo ko waxee da ngeen xuloo te it mën ngeen a dem ba xeex am ca loolu mooy lan kon ñoo ngi leen xaar ci commenté yi ngeen tontu cax bi ku ko tontu nag am neexal mag la fay xaar bu am solo kon ñoo ngi leen di ziarat bu baax a baax di lay wax ne yow mi abonné gul ci canal bi aboneel ndax yeneen yi di ñëw incha allah nga man cee jot kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon.